parce que dama ne Touba di kër Serigne Touba di suñu kër maam ñun ñëpp ñoom presque ñetti décennie ni ngi nii jamono Abdou Diouf jaarale ko ci jamono Abdoulaye Wade ba tey ci jamono président Macky Sall ñu ngi laajte statut spécial waaw ñoom joxuñu Touba statut spécial Dakar musul laajte statut spécial te tey suñu noon xool tey ci ay dëkk yu nga xam ne ñoo gën a jekk ci statut spécial dañu waxtaan suñu biir te yàlla tax yéen na ngeen da ngeen def loi sur la parité ñu dem Touba yéen ñu ngeen xam ne yéen yaa leen def loi sur la parité yéen ngeen xam Touba nu mu tëddee ñëpp Sénégal ñëpp xam Touba nu mu tëddee est-ce que parité amoon na Touba am déet musu fa am parité parce que Touba nangul nañ leen lu ñu doon ñoom yàlla moo leen fal kan moo ngaang Sénégal ne Touba amul parité kon nag su ngeen di wut dëkk bu soxla statut spécial wallaay Touba moo gën a jekk Dakar fuuf ci statut spécial ñëpp xam nañ ko Touba Serigne Touba su yëkkatee ay kaddu ne fii kenn du fi politique amul kenn ku nga xam ne ni repp nga mën a yaa ngi dem Touba def fa politique ñëpp xam nañ ko Touba Serigne Touba mooy fal kuy jiite ci mairie Touba kon nag su ñuy wut gox bu jekk ci statut spécial wax dëgg yàlla balaa ñuy joxoñ Dakar nañu joxoñ Touba parce que ñoom remplir nañu critère pour am statut spécial laaj nañ ko laajaat ko ñu bëggoon xam nag ci gàttal lu tax ñu bëgg a yeb Dakar ak yeb askanu Dakar